ayca mi ngi noonu mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy suivre ci chaîne bu mag bii di TS TV Teranga Sénégal les jumeaux nag bu ngeen ñu gisee fii tey ñi ngi fi nga xam ne moom mooy Léona Thiaw Léona Thiaw nag dañu fee xibaar léegi li nga xam ne moom mooy naqar ak tiis ñi ngi ñuy xamal ni dafa am benn waajoo xam ne dañ koo gis ci biir fosse bi mu daanu fa te léegi nag ay xale ñoo doon fo ba gis ko fa ñi ngi ñu naan nag ba xam mag la wala du ndaw waaye dara du leen ci ump ba jamono jii ñuy waxee ak yéen saa si tembe fii ci Léona Thiaw ñi nga xam ne moom mooy Léona Thiaw ba fii ñuy waxee saa si tembe bu ngeen xoolee nii sama ginnaaw police ñu ngi nii di door a egsi. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي. ayca mi ngi noonu ngeen gis li nga xam ne moom mooy bâtiment bële foofu nag miir bi dafa daanu ab fosse moom moo fa nekk ci biir fosse bi la daanu xamaguñu nag lan moo fa xew waaye dara du leen ci ump ak TS TV Teranga Sénégal moom ngeen di gis nële muy miir bële daanu ci miir bi nag dafa am benn fosse bu fi nekk fosse boobu nag si la nekk nag waaye xamaguñu lan la waaye xam nañ ni ñi nga xam ne moom mooy takk der yi di police parcelle ñi ngi gis commissaire Sow egsi na ak ñi nga xam ne mooy éléments yi xam naa ñi ci ginnaaw tamit waa service d'hygiène lañ waaye sapeur egsee guñ tamit dara du leen ci umpu après bu ngeen ñu toppee léegi nii ci kanam ak li nga xam ne moom mooy télé bu mag bi di TS TV Teranga Sénégal ak les jumeaux. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي. أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. ayca mi ngi noonu mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy suivre fii nga xam ne moom mooy Léona Thiaw muy mbokk mi nga xam ne gis nañ ko ci biir fosse bi nag xamuñu ndax te xamuñu ba xam dafa ñëw surux fa xamuñu ba xam dañ ko fay dugal ndax loolu lépp mi ngi nekk ci mbiru enquête ndaxte loolu ñu nit duñ ci sori waaye jamono jii ñuy waxee ak yéen a ngi suivre nii image yi gis ngeen ñi nga xam ne moom mooy sapeur pompier ñi ngi nii egsi nañu
ànd ak ñi nga xam ne moom mooy waa service d'hygiène ki nga xam ne tamit mooy commissaire Sow jiite li nga xam ne moom mooy police bu Parcelles moom it yéen a ngi koy seen nële ci mbooloo mi waaye ci xibaar tamit bi ñu demee fële jege dégg na tamit ñi nga xam ne moom mooy sapeur pompier yi woote waat nañu renfort fële nga xam ne moom mooy sapeur ne faaw frigon bu mag bi mën a dikk ndax waa ji fi mu nekk ci biir ndaxte boo xoolee foofu mu surux sax dafa am benn fondation bu fa nekkoon waaye bi ñu egsee nii ngeen gis gars yi ñu ngi doon yëkkati li nga xam ne moom mooy biri gi di ko randale pour xool nan la ñu mën a def ba génnee waaje ci biir fosse bi léegi nag moo gisee noonu ñi ngi noonu di manœuvrer génn ngi gis ñi nga xam ne moom mooy waa dëkk bi yëpp génn nañu xam naa dara ci kanam tuuti dinañu sekk tamit ki nga xam ne moom mooy chef de village xool tamit ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a gis te ci ay xibaar sax ñi ngi neen ay xale ñoo doon for di fo ba gis ko ci li nga xam ne fosse bi ñëw wax ko mag yi waaye après dinañu dëpp suñu micro ñi nga xam ne moom mooy magu dëkk bi gis nañu waa service d'hygiène ñi ngi nii taxaw ak li nga xam ne moom mooy pompe bi fu ngeen gisee service d'hygiène nag ngeen xam ne kii nga xam ne daanu na fi dem na ba commencé jàpp li nga xam ne moom mooy yàqu bu ngeen gisee fële image yi ñu jàkkaarlool muy sapeur muy waa service d'hygiène muy waa police ak ñenn ci dëkk bi boo leen gisee masque la ñu takk ndax xet gi commencé na sonal ñi nga xam ne ñi ngi foofu dañuy xool nag nan lañ ko war a mën a génnee comme ni ma leen waxee sànq dégg naa benn ci xibaar ci benn sapeur mu ne ñu woote waat pour frigo bu mag bi jóge foofu ci li nga xam ne mooy camp bi fekk si waat leen fii ci Léona Thiaw pour renfort xool nan la ñu mën a manœuvrer pour génn ko ci biir fosse bi mu daanu fosse bi nag xamuñu ba xam dafa ñëw dugg fa xamuñu ba xam kan moo ko fa dugal loolu lépp ci loxo enquête lay nekk ndax commissaire Sow moom it mi ngi fi yéen a ngi koy gis na le mu ngi nële ndeysaan commissaire Sow jiite li nga xam ne moom mooy police Parcelles mi ngi noonu yore téléphone am ngeen di jàkkaarloog moom noonu kii mooy commissaire Sow moom ngeen di gis nii muy wuy téléphone moom moo jiite acca li nga xam ne moom mooy commissariat bu Parcelles mi ngi noonu di ko jaajëfal bu baax a baax ndax lu yàggul woon dara rek sekkoon nañoo ak moom waxtaan foofu nga xam ne moom mooy ca bureau gis ngeen mi ngi noonu sapeur yi ñi ngi wër sapeur yaa ngi wër fosse bi ñi ngi wër fosse bi waaye fosse bi nag dafa amoon collecteur ndax ay briques ñoo daanu léegi nag ak xale yi tamit ñi ngi jàpp gis ngeen leen ñi ngi yëkkati briques yi léegi briques yi la ñu bëgg a dégager ba mu set bu ñu dégager briques yi ba mu set xool nan la ñu mën a def pour génne ko ci fosse bi xam nañ ni ñi nga xam ne dégg nañ leen xëy na bu ñu ko génnee dinañu xam mag la dinañu xam ba xam xale la dinañu xam tamit après enquête yi ñoom ñooy xool nan la def tamit ba dugg fi waaye dara du leen ci umpo ak télé bu mag bi di TS TV Teranga Sénégal ak les jumeaux fii nga xam ne moom mooy Léona Thiaw ngeen topp ñu rek comme niñ leen ko waxee fu mu toll ni sapeur yi egsi nañ ndax ñun ñoo leen fi jiitu police tamit ñun bi ñu egsee tuuti si la police di door a egsi ak équipe bi nga xam ne mooy commissaire Sow ànd tamit ak ñi nga xam ne moom mooy waa service d'hygiène bu ñu paree tamit dinañu sekk comme ni ma la ko waxee waa dëkk bi chef de village xool waxtaan ba xam yu mel ni ñu ngi ko fii door a nemmeeku ba xam daan nañ ko fii gis ba xam ki nga xam ne tamit dugg na ci fosse bi ba xam ci tund bi la dëkk wala dëkkul ci tund bi loolu lépp tamit dara dinañ ci du leen ci ump dañuy laaj ba xam doomu tund bi la wala faneen la jógee ñëw fi loolu it dinañ ci sekk ak waxtaan ñi nga xam ne ñoom ñooy borom dëkk bi dara du leen ci ump bu ngeen ñuy topp di ñu suivre ci télé bu mag bi di TS TV Teranga Sénégal ak les jumeaux. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع بمكة بالمصاع بخيف ومشعر ضياء رسول الله للطرف يلمع بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع
عليك أمين الله ناصر حامدا بشير نذير ماحي الكفر يرفع مكي ويا مأمون حبي ومركزي فما في سوى هذه البرية أطمع أيا جامع الخيرات يا ملجأ الوراء فصلني بحبل لا يرى يتقطع. mi ngi noonu ba léegi nag ñi nga xam ne ndeysaan moom mooy police ak sapeur gis ngeen leen nële image bi police ak sapeur ndeysaan ñi ngi joxante loxo di manœuvrer ndax li tax police ak sapeur taxaw na le fosse bi dafa amoon benn collecteur bi nag moom moo daanuwaat ci fosse bi moom mooy brique yi boo gisee nag moom gis ngeen police ne ndeysaan ak sapeur ñi ngi ànd liggéey bu rafet bu mucc ayib xaaruñu sax li nga xam ne moom mooy frigo bi ndax ci xibaar frigo bi woon nañ ko muy oto bu mag bi mi ngi bàyyeekoo sapeur di leen fekk si waat fii ci Léona Thiaw waaye ba léegi nag police ak sapeur ñi ngi manœuvrer nga gis ñi ngi yëkkati xeer yi di sànni pour brique yi pour mën a am espace boo xam ne rek dinañu am trou boo xam ne oto bi bu egsee dina mën a def liggéeyam ñu mën koo génne bu ko defee service d'hygiène daal di pompe foofu nag léegi nag ci kanam tuuti xam naa lu yàggatul dara oto bu mag bi bu sapeur bu frigon bi dina fi egsi fii ci bërëb bi xam naa nag lu toll ci ay jumtukaay ndaxte lan moo tax jumtukaay ci biir fosse la ñi ngi àndale brique yi police ngeen di gis nii ñi àndale brique yi ànd ci ak sapeur ak ñenn ñi nga xam ne ñooy nekk ay ndaw nekk ci biir dëkk bii di Léona Thiaw ndaxte boobu ba léegi tamit sapeur bi ñu egsee taxawuñu liggéey bi di randale brique yi pour xool waa ji nan lañ ko mën a génnee fi nga xam ne moom mooy ci fosse bi di fàttali tamit ne jot na ñàkk bakkanam ba commencé yàqu gis ngeen baramine bi nga xam ne yónni woon nañ ko pour ñu indi ko gis ngeen noonu ñi ngi noonu di indi benn baramine baramine bi nag moom la ñuy bëgg di pincer pour mu jug bu ko defee ñu mën a am espace boo xam ne dina leer pour ñu mën a génne waa ji nga xam ne mi ngi ci biir fosse bi ñàkk fi bakkanam ba commencé di yàqu ndax bu ngeen gisee image yi rek police sapeur ni ñu taxawee ñoom ñëpp gis nga leen ne ñi ngi takk ay masque ñenn ci dëkk bi boo leen gisee ñi ngi yëkkati seen yére di ko fatt seen bakkan pour xeet gi nga xam ne mi ngi koy xeet gi nga xam ne mi ngi koy def ngeen ànd ci ak télé bu mag bi di TS TV Teranga Sénégal ak les jumeaux lépp luy xew ci biir réew beeg bitim réew ruq yeeg ruqaadi rek dara du leen ci ump ak télé bu mag bii di TS TV Teranga Sénégal ñu ànd ceeg les jumeaux sama xarit sama doomu ndey sama jine caméraman émergé moom laa ci feggool nii kon dara du leen ci ump ba ci génn bi ba ci yóbbu bi dara du leen ci ump bu ngeen ñu toppee di ñu suivre ak tamit waxtaan yi nga xam ne tamit dinañ ko amaat après ak ñi nga xam ne mooy chef de village gis ngeen baramine bi noonu ñu ngi koy dóor ndax fosse bi bi ñu demee ba tiim ko fosse bi dafa am benn zinc mooy fosse yooyu ñuy defar mu am zinc ñu door koo kuule léegi nag si la pëtëx ngeen gis baramine bi nële muy yéen a ngi dégg noonu baramine bi la ñuy dóor bu ko defee pour mu mën a ubbi benn yoon boo xam ne pour waa ji dina génn ndax boo xoolee boo taxawee di ko tiim turu bi taxu koo yaatu kon foofu pour nga génne ko fa day doon problème faaw ñu yaatal ko léegi nag bu ñu ko yaatalee moo gis ngeen gis nële xale yi ñi ngi dóor li nga xam ne moom mooy baramine bi di yaatal waaye commissaire Sow mi ngi noonu taxaw ànd ci ak équipe am bu am solo maa ngi fay gis ndeysaan tamit suma waa ji Diène waaw Léona Thiaw la ñu ngi leen di fàtte fii la nga xam ne moom mooy Léona Thiaw ay ca ngeen topp ñu rek di ñu gën a suivre ci xew-xew bi nga xam ne am na fii ci Léona Thiaw dara du leen cuum bu leen fàtte nag abonné bés cloche bi rek bu ko defee bépp xibaar boo xam ne am na ci biir réew mi bitim réew mi rek ngeen ciy jot da ngay abonné rek laal cloche bi ay ca mi ngi noonu topp leen ñu ba léegi rek la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah muhammadu rasulullah la ilaha illa allah muhammadu rasulullah la ilaha illa allah muhammadu rasulullah عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع بمكة بالمصاع بخيف ومشعر
ضياء رسول الله للطرف يلمع بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع عليك أمين الله ناصر حامدا بشير نذير ماحي الكفر يرفع مكي ويا مأمون حبي ومركزي فما في سوى هذه البرية أطمع أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل لا يرى يتقطع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليك صلاة الله ثم سلامه فإن فؤادي عندك الدهر أجمع عليك صلاة الله ثم سلامه فعيش بدون الحب فيك مضيع عليك صلاة الله ثم سلامه لقاء كحسب الطير للقلب موجع ويوم كألف من سنين أعده قصيرا فما نفسي بذلك تقنع عليك صلاة الله ثم سلامه على رغم أنفي بالسلام ayca mi ngi noonu mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy suivre ba léegi fii nga xam ne moom mooy Léona Thiaw comme niñ leen ko waxee woon sànq ci xibaar sapeur bi mu egsee nag dañoo woote waatoon renfort muy frigo bi di oto ndox bu mag bi oto bi moom ngeen di gis nii mi ngi nii de door a egsi dañuy xool nag ba xam oto bi bu egsee yan jumtukaay la ñu war a wàcce ndax oto bi moom la ñu woo renfort pour ñu génne waa ji nga xam ne ñàkk na bakkanam fii nga xam ne moom mooy Léona Thiaw ci benn fosse boo xam ne bi mu ci daanoo ay briques ñoom ñoo daanu ci kawam gis nga mi ngi noonu brigade nationale sapeur pompier ayca bu Thiès ñi ngi noonu ndeysaan di wàcc gis nga éléments yi oto bi moom moo jiitu bi mu ñëwee nag ak diir ñu xool bërëb bi xam ne éléments yi fi nekk matériel yi doyul si la ñu wootee renfort bi nga xam ne nag moom mooy oto bu mag bi di frigo bu mag bi gis ngeen ko nii oto bi egsi na élément sapeur pompier yi gis ngeen leen nii ñi ngi wàcc par kenn pour jubali ji ci li nga xam ne moom mooy bërëb bi ndax boo xoolee renfort bi fi nekkoon émergé tenue yi ñu soloon ak renfort bi egsi tenue yi bokkuñu ngeen gis leen nii moom mooy sapeur pompier ñi ngi nii di door a egsi nii di dem fi nga xam ne moom mooy ci barab bi ñu xool nag comme ni ñu leen ko waxee ngeen ñuy topp ci chaîne bu mag bi télé bu mag bi di TS TV Teranga Sénégal dara du leen umpo ñun ñoo leen ko dig bépp xew-xew boo xam ne am na ci biir réew ak bitim réew rek dara du leen ci ump ak télé bu mag bi bu ngeen ñuy suivre ngeen noonu muy sapeur pompier yi gis ngeen leen noonu ñi ngi dem renfort fekkiwaat sapeur yi nga xam ne nekkoon nañ fa ñi ngi gis sax cisaille bi gis ngeen nële ab benn cisaille ñi ngi koy dagg gis nga mi ngi ayca mi ngi noonu bu ngeen gisee nag léegi mbooloo mi wër nañ li nga xam ne moom mooy fosse bi nag ci benn fondation la nekk ngeen koy gis nële ci kaw ñi ngi gis benn cisaille bi nag xam naa fer yi la ñuy dagg pour am espace boo xam ne pour mën a génne waa ji gis nga sapeur yi bi ñu egsee émergé gis nga waa ji casque bi mu sol takk li nga xam ne moom mooy masque bi lii lépp ci matérielu sapeur pompier la gis nga waa ji casque bële mu sol mi ngi ne la gis nga ko noonu takk li nga xam ne moom mooy masque bi sol casque bi ñu xool nag nan lañ ko mën a manœuvrer pour génne ko ba xam buñ ko génnee tamit loolu tamit après laaj la ba xam fuñ koy yóbbu ba xam fii lañ koy denc ndax waa ji commencé naa yàqu ci biir fosse bi mi ngi noonu ba léegi police ñi ngi taxaw
service d'hygiène ñi ngi taxaw sapeur pompier ñëw nañu tuuti rek bi ñu egsee ak diir xool bërëb bi après si la ñu woote waat renfort ngeen gis renfort bi moom mooy oto indi tamit li nga xam ne moom mooy ay éléments ñi ngi noonu wër nañ ko ñi ngi noonu gis nga ñi ngi dagg feer yi ñi ngi dagg feer yi ngeen gis noonu image bi ñi ngi dagg feer yi ndax foofu ñu wër noonu foofu la ki nga xam ne jot na ñàkk bakkanam mi ngi ci biir foofu la ñàkkee bakkanam nag mi ngi noonu ñi ngi dagg ñi ngi manœuvrer gis nga dégg ngeen noonu ñi ngi dagg feer yi ginnaaw bi ñu àndalee li nga xam ne moom mooy brique yi nga xam ne daanu woon na foofu ci kawam randale nañu brique yëpp léegi nag cisaille bi indi nañ ko tombeek renfort bi nga xam ne gis nga sapeur sax ñoom it yore waat nañ seen cisaille yu bopp gis nga muy sapeur pompier yi gis nga ñoom it ñi ngi noonu di dem ak seen cisaille yu bopp waa ji dem na ci oto bi génne beneen cisaille moom la sapeur bi yor na le xam naa fosse bi foofu mu nekk dafa am ay fer yu ko baare moo tax ñu bëgg koo dagg ba écarter ko ba nga xam ne libre na ñu xool nag nan lañ koy génne bu ko defee sapeur yi door a mën a dugg ci biir fosse bi génne ki nga xam ne moom mooy waa ji gis nga matériels yi am solo yi nga xam ne sapeur pompier yor nañ ko macha allah mi ngi noonu gis nga protège bi moom la def noonu ci bopp bi. mi ngi noonu léegi gis ngeen waa service d'hygiène xam naa ñoom it bu li ñuy xaar moom mooy bu sapeur defee liggéeyam ba pare écarté ñoom ñu door a pompe door koo génne après nag li ciy des nag ki nga xam ne moom mooy commissaire Sow ak ay éléments am ñoom ñoo koy mëne ak ay enquête yi mooy nu mu def ba dugg fi ak kan moo ko fi dugal loolu lépp enquête ci loxo enquête la nekk li ñu ci gën a tamit soxal moom mooy buñ ko génnee ba pare. Après bëgg nañoo sekk ak waa dëkk bi waxtaan bu yaatu laaj leen ba xam kii fi dugg daanu fi doomu dëkk bi la wala du doomu dëkk bi bu dee doomu dëkk bi ba xam xelam neexoon na bu dee ba xam doomu dëkk bi la ba xam yoroon na soxnaa ki doom ba xam góor la am jigéen la ba xam dafay daanu wala dafay dugg loolu yi dara du leen ci ump ak télé bu mag bi di TS TV Teranga Sénégal. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع بمكة بالمصاع بخيف ومشعر ضياء رسول الله للطرف يلمع بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع. mi ngi noonu gis nga léegi bi ñu yëkkatee lépp daj lépp gis ngeen police écarté wu na sapeur écarté wu na gis ngeen waa service d'hygiène léegi ñoom ñoo ci des léegi waa service d'hygiène gis nga ñi ngi pompe li nga xam ne moom mooy fosse bi waa ji daanu léegi nag dañ koo bëgg a pompe ba nga xam ne xet geeg lépp dégagé na ko léegi sapeur door a dugg door a génne waa ji moom moo tax bi police defee liggéeyam ak sapeur ñu yëkkati biri gi daj ji nga gis ñu dagg ak ay cisailles gis ngeen lii léegi police écarté wu na sapeur écarté wu na waa dëkk bi di Léona Thiaw écarté wu nañ fu mu toll nii ñenn kese ngeen gis noonu ñuy manœuvrer ak seen pompe bi moom mooy waa service d'hygiène gis nga sapeur indi nañu pelle indi nañu buum jëlal ma pelle beeg buum bi gis nga pelle baa ngi nee di dem pelle ak buum indi nañu wàcce nañu ci oto bi benn pelle waa sapeur pompier ak benn buum xëy na nañu xool ñoom ci seen liggéey la nan lañ ko mën a génnee ba xam buum gi ak pelle bi gis nga noonu gis nga yéen a ngi gis noonu buum gi waa ji mi ngi koy takkar ñi gis nga sapeur pompier yi ñi ngi tàkkar ñi li nga xam ne moom mooy pelle bi kii bi buum gi boos gis nga mi ngi noonu ayca ñu xool nan lañ koy génnee mooy liñ leen di wax rek dara du leen ump ci télé bu mag bi di TS TV Teranga Sénégal ak les jumeaux biir réew ak bitim réew dara du leen ci ump nag waaw topp leen ñu rek gis nga buum gi mi ngi noonu ayca ñi ngi sapeur yaa ngi trier buum gi soit service d'hygiène pare nañ waa ji pompe na ba pare moom wàcc na gis ngeen ko léegi gis ngeen yéen ñiy suivre télé bu mag bi TS TV Teranga Sénégal sapeur yi gis nga chaîne la ñu yore xoolal chaîne bi dañ ko lonk ci beneen buum waaye chaîne bi am na beneen genre
li nga xam ne moom mooy benn triangle boo xam ne fa la ñu lonk chaîne bi lonkaat fa buum gi léegi nag nan lañ ko mën a def ba génne ko xool leen ayca ñu topp ko ñu topp xool waa ji nga xam ne mi ngi ci biir fosse bi daanu na jot faa ñàkk bakkanam ñu xool nan la ko sapeur yi di génnee ngeen gis noonu chaîne bi gis ngeen chaîne bi mi ngi noonu mi ngi noonu léegi sapeur nag moom moo ci des sapeur moom moo des ginnaaw bi service d'hygiène pompé ba pare nag léegi liggéeyu sapeur pompier moom moo ci des mi ngi noonu muy ndaw ki nga xam ne moom mooy capitaine Khoudia Ibrahima Mar ndeysaan ndaw capitaine Khoudia Ibrahima Mar bu sapeur pompier ñoom ñoo fi nekk nii ndeysaan ndawam yaa ngi noonu capitaine Khoudia Ibrahima Mar jiite li nga xam ne moom mooy 21e compagnie bu sapeur pompier mi ngi noonu gis nga buum gi gis nga li nga xam ne moom mooy chaîne bi ay ca mi ngi noonu xoolal ni ñuy trier buum gi xoolal ni ñuy trier yor nañ affaire bi yor nañ ko mi ngi noonu yor nañ ko ay ca mi ngi noonu ay ca yor nañ ko ay ca ñu xool ni ko sapeur yi di manœuvrer génn ko ndax yor nañu benn buum gi nag dafa am benn triangle weñ gi dafa am benn triangle bi nag moom la ñu takk benn chaîne takkaat ci benn buum ay ca yor nañ ko waaye sapeur pompier préparé waat nañ beneen toile boo gisee ne la émerger toile bi nga xam ne buñ ko génnee rek ci toile boobu lañ koy teg muur ko mi ngi noonu ay ca ñu xool nan lañ koy génnee ñu xool dafa mel ni sapeur yi dafa am lu ñuy jëli jiwaat waaw kanee na ngi noonu di delluwaat gis ngeen ko am na lu mu jëli ji woon noonu ci oto bi bay delluwaat ci place bi nga xam ne foofu la ay ca ba léegi mi ngi noonu li nga xam ne dafa am triangle ñu takk ci ab chaîne takk ci buum léegi nag moom ak chaîne bi la ñu yor ci biir dafa mel ne dañoo woowaat waa ji nekk service d'hygiène pour mu pompaat waaw ndax bootaat na li nga xam ne moom mooy bidon bi ay ca taalaat li nga xam ne moom mooy machine bi ngeen gis ñu ngi noonu élément sapeur pompier yi te Khoudia Ibrahima Mar capitaine Khoudia Ibrahima Mar jiite ko ak ndaw ñi nga xam ne moom mooy ndaw commissaire Sow bi nga xam ne moom moo jiite li nga xam ne mooy police parcelle commissaire Sow ñu ngi koy seen nële ndeysaan ak benn femme bu muy waxal xam naa tamit femme bi ci élément mi la bokk mi ngi noonu ngeen leen di gis ak ndaw ñi ñu ngi noonu diggante sapeur ak police service d'hygiène ñoom kese ñoom ñoo des ci kaw jamono ji ndax waa dëkk bi ñëpp wàcc nañ ginnaaw bi ñu poussé xeer yi dagg li nga xam ne moom mooy feer yi kon nañ leen bàyyi tamit ñoom it ñu def seen liggéey bi nag dara du leen ci ump bu ngeen xoolee nan la ñuy def pour génne waa ji nga xam ne mi ngi ci biir fosse bi comme niñ leen ko waxee biñ ko yëgee ñu nit ñëw nañu egsi TS TV Teranga Sénégal biñ ko yëgee egsi nañu xool mi ngi noonu léegi sapeur demaat nañ ci biir oto bi ñu demaatee ci biir oto bi dañoo dem jëli jiwaat ay ñaari weñ benn bi lonk la benn bi baramin la mi ngi noonu sapeur bi gis ngeen ko noonu ci biir oto bu mag bi la ko jëli jee mi ngi noonu ay ca yor na ñaari weñ ginnaaw triangle bi ñu dugal ci biir fosse bi mu ànd ak chaîne ànd ak buum léegi nag gis nga sapeur yi gis nga mi ngi noonu léegi weñ gi nuñ koy def dañ koo yor gis nga noonu dugal nañ ko ci biir léegi ginnaaw bi ñu ko dugalee ci biir am na benn triangle bu jiitu woon ci biir léegi nag ci loolu lañ ko war a lonkee ànd ak moom jug génne ko ñu xool nan lay génnee mi ngi noonu sapeur yi ngeen gis noonu ñu sëgg di manœuvrer ci li nga xam ne moom mooy biir fosse bi di manœuvrer fosse bi pour génnee waa ji nga xam ne jot na faa ñàkk bakkanam ba commencé yàqu dañuy xool nag nan la sapeur yi di def ba génne ko ay ca gis ngeen ñi ngi manœuvrer fi noonu sapeur yaa ngi manœuvrer sapeur yaa ngi manœuvrer sëñ bi may ñu puusal ndax fu mu toll nii mbokk yi seetaan bëgguñu dara du leen ci ump moytu leen rek puus leen ñu tuuti rek waaw puus leen may leen ñu espace na le ñuy jàkkaarloog sapeur yi ak police ndax bëgguñu dara loo xam ne ump na leen ci mi ngi noonu ñu xool nuñ koy génnee ginnaaw bi triangle bi nekkee ci biir
chaîne bi mi ngi ci biir waaye buum gi mi ngi ci biti sànq am na benn sapeur bu dem ci biir oto bi jëli ji ñaari weñ yu gudd ginnaaw bi mu jëli jee ñaari weñ yi nag benn bi dugal nañ ko gis nga mi ngi noonu cey liggéey boo xamul liggéey ku nekk ak sa liggéey ku nekk ak sa liggéey rek ndax dama xam ne lii nii tey nii ndeysaan ku mu dul sa liggéey mënoo koo génne papa sa sac bi may ñu góor gi puusal tuuti ak sa sac bi ñi ngi xëcc ayca ñu xool cey sapeur ak seen liggéey billaay ay jàmbaar ngeen de ku nekk ak liggéeyam rek ku nekk ak liggéeyam ñun lii la ñu yàlla caglelee wax mooy sunu métier ndax ku ñu bëggoon a génneloo lii amaana problème nga ñu fiy indil moo tax ku nekk rek li mu moom jox ko ndeysaan di leen jaajëfal bu baax a baax sapeur pompier yi ndeysaan seen liggéey am na solo raxatina tamit police parcelle bi nga xam ne commissaire Sow moom moo ko jiite. ba léegi gis ngeen nag ba léegi ndeysaan sapeur yi ñi ngi manœuvrer di manœuvrer di génne li nga xam ne moom mooy ki nga xam ne li ñu leen ko waxee woon daanu na fekk ko ci biir fosse bi xamuñu nag ba xam dafee daanu xamuñu ba xam dañ ko fay dugal ndaxte moom loolu moom dara amuñu luñ ci leer gis nañ ko fi daal comme niñ ko gisandoo exendo ak police exendo ak sapeur waaye image yi lañ leen di wan nii ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre télé bu mag bii di TSTV Teranga Sénégal moo tax ñu ne leen Teranga Sénégal rek saa yoo leen ñuy topp rek lépp loo xam ne xew na ci biir réew mi rek ci ruq-ruqaat yi rek dara du leen ci ump ak les jumeaux mi ngi noonu ngeen gis noonu ñi ngi manœuvrer léegi nag ñi ci biti ñoom ñoo yore chaîne yi ak buum gi waaye triangle bi ma leen waxoon mi ngi ci biir baneen weñ gi nga xam ne tamit jiitaloon nañ ko mi ngi ci biir boobu ba léegi nag ndeysaan sapeur yaa ngi def seen kéttalaay kàttan pour génn ko ci fosse bi mu nekk mi ngi noonu ñu fàttali leen fi mu xewee mi ngi fii nga xam mbir mi xewee mi ngi noonu ngeen gis sapeur yi acca waaw ñu ngi def mel ne dañuy xëcc chaîne bi de mi ngi noonu gis nga benn sapeur bi toog na sukk na gis nga benn sapeur bi sukk na kenn ki sukk na mi ngi noonu di defaraat gants yi waaw taal nañ gis nga service d'hygiène taalaat na kii bi dafa mel ne xet gi da leen a gën a sonal de mi ngi noonu ñi ngi pompaat fosse bi waaw dafa mel ne xet gi daf leen a gën a sonal daal moo tax arrièreaat nañ sapeur arrière nañ police arrière nañ gis nga service d'hygiène taalaat na li nga waaw génne dong moo ci des nag waaw dafa mel ni lii moom génne kese moo ci des ndax ginnaaw bi ñu arrièreaatee ñoom ñëpp léegi xanaa nag pompe bi mooy pompe bu mujj bi xëcc mu jug waaw dafa mel ni génn moo ci des acca gis nga sapeur bi sukk na xoolal ginnaaw bi service d'hygiène gis nga sapeur bi sukk na xoolal sukk na bi sapeur bi sukkee ñaar sëgg nañ kenn ki mi ngi koy joxoñ kenn ki mi ngi téye baramine bi kenn ki mi ngi téye chaîne bi weñ bi am triangle bi mi ngi ci biir ngeen gis commissaire Sow nële bu police parcelle mi ngi noonu di sëgg moom it di xool moom mooy commissaire Sow moom ngeen di seen nële mu yore téléphone bi gis ngeen commissaire Sow mi ngi noonu bu ngeen xoolee nii ci kaw ñi fi taxaw ñii ñëpp bu passé sapeur lañ fiy seen ak ñi nga xam ne moom mooy waa police ak ñi nga xam ne moom mooy waa service d'hygiène ay ca mi ngi jug waaw mi ngi jug jege si na de waaw jege si na li ñuy génne jege si na de ay ca ñu xool ay ca ñi ngi koy xëcc ndànk-ndànk ñu xool ñi ngi koy xëcc ndànk-ndànk waaye lu muy jug tuuti di ànd ak waa service d'hygiène ñuy pompe ndax xet gi la ñuy bañ mu sonal ñi nga xam ne ñi ngi fii taxaw ay ca mi ngi noonu ñu xool nan lay jugee ay ca ba léegi dara du leen ci ump ak image yi dara du leen ci ump fii nga xam ne moom mooy Léona Thiaw télé bu mag bi di TSTV Teranga Sénégal ànd ci ak les jumeaux ci seen émission bu mag bii di émission ëttu askan bi bi ngi noonu ay ca ñi ngi manœuvrer ñi ngi xëcc mi ngi jege si de mi ngi jege si service d'hygiène ñi ngi pompe ndax lu muy gën a jug ñuy gën a pompe di ànd ak moom li ñuy gën a jug di gën a pompe di gën a ànd ak moom waajale na ko mu may ñu tuuti waaye nañu may tuuti pour image yi ndax nit ñi suivre
borom kii bee yow borom kii bi nu mu tuddati sax waaw léegi acca mi ngi noonu génn nañ ko xoolal est-ce que yàlla sunu borom jóg na léegi sapeur jël nañ seen brancal bi ñu ko war a tëddal ayca gis nga carte gis nga mbuus mi lañ ko war a lal muur ko mi ngi noonu ayca seen nañu ñi ngi seen bopp bi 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 génne nañ ko sapeur yi génne nañ ko mi ngi noonu gis ngeen ko moom la ñuy xëcc noonu gis nga dafa commencé woon a sax yàqu gis nga mi ngi noonu gis ngeen image yi léegi sapeur yi génne nañ ko ndeysaan sapeur yi génne nañ ko gis nga génne nañ ko xoolal ñi ngi génn xëcc benn tànk bi xoolal gis nga mi ngi noonu ayca génne nañ ko ñi ngi noonu gis nga foofu di ko waa service d'hygiène ñi ngi noonu di ko pomper ginnaaw bi ñu ko génnee ba pare service d'hygiène ñu ngi koy pomper noonu gis ngeen waa ji génn na nag moom ngeen gis na le mu tëdd waa service d'hygiène di ko pompe ginnaaw bi mu ñàkkee bakkanam ba commencé yàqu ci li nga xam ne moom mooy fosse bi mi ngi noonu di jaajëfalaat bu baax a baax sunu sapeur yi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko génne ko gis nga kooku ngeen di gis nag muy photo kooku ngeen gis na le mu takk masque bi di photo moom mooy commissaire Sow nekk police Parcelles mi ngi noonu commissaire Sow moom ngeen gis na le mu ànd ak soxna si gis nga sapeur yi yore nañ toile bu ñuul bi xam naa ci toile bii nag lañ ko war a laxas pour yóbbu ko xool fan lañ ko war a jébbalee boroomam gis nga mi ngi noonu ayca gis nga sapeur yi ñu ngi teg toile bi pour laxas ko ci mi ngi noonu gis nga xëcc nañu brancal bi buñ ko laxasee ba pare fa lañ ko teg gis ngeen nag chaîne bale ngeen doon gis ak triangle bale ngeen doon gis moom lañ ko dugalee woon fexe nuñ ko ci manœuvrer ba génn ko gis nga ñi ngi tàllal toile bi gis nga toile boobu nag la ñuy tàllal gis nga ñi ngi koy muur moom ngeen di gis noonu gis nga toile bi noonu mi ngi noonu gis ngeen toile bi mi ngi noonu nag gis nga nag dafa commencé woon a jàpp yàqu mi ngi noonu gis nga sapeur yaa ngi lal nañ toile bi ñi ngi noonu di jàpp gi xoolal gis nga ñi ngi noonu di yëkkati loxo bi di ko tourner gis nga ñi ngi koy puus waaw ñi ngi koy puus moom la ñuy tourner voilà tourner nañ ko ba pare nag mi ngi noonu laxas nañ ko ci toile bi moom ngeen di seen noonu ñuy laxas noonu ci toile bi ñu xool léegi ñi ngi fermeture voilà mooy toile yi ñuy fermeture dugal nañ ko ci toile bi fermeture teg li nga xam ne moom mooy brancal bi teg ko ci daal di koy teg ci seen oto yi xamuñu nag fan lañ ko war a yóbbu pour denc ko xamuñu nan la ñu war a def loolu lépp ci liggéeyu yoon la nekk ndax ñoom ginnaaw ba ñu génnee teg yóbbu ñoom ñoo xam fi ñu yóbbu ñun suñu liggéey la ñuy def moom mooy wan mbokk yi nga xam ne ñi ngi suivre télé bu mag bi TS TV Teranga Sénégal di leen wax li nga xam ne moom moo xew fii ci Léona Thiawéne gis nga noonu waa service d'hygiène ñi ngi pompaat gis nga waa service d'hygiène ginnaaw bi ñu ko génnee ba pare ñi ngi noonu di ko pompaat léegi ñu xool nag mi ngi noonu ñu xool léegi après buñ paree fan lañ ko jëmee mi ngi noonu sapeur pompier gis ngeen waa dëkk bi yëpp génn nañ mi ngi noonu waa Léona Thiaw bu ngeen gisee ba ci image yi ci sunu ginnaaw xale yeeg jigéen ñi ñëpp mi ngi noonu génn nañ taxaw di seetaan si xew-xew bi nga xam ne am na fii ci Léona Thiaw ci muy xew-xew boo xam ne fosse boobu ngeen di gis ñu jàkkaarloog moom dafa am benn collecteur bu fa nekkoon ki nga xam ne fekk nañ ko fa comme niñ leen ko waxee xamuñu ba xam dafa surux xamuñu ba xam dañ ko faa dugal loolu lépp ci mbiru enquête la waaye bi ñu egsee dañoo gis tamit birig yi ak lépp daal di nekk ci kawam moom moo tax sapeur doon génne waale birig yeegi lépp dagg tamit li nga xam ne mooy feer yi ngeen gis nii waa dëkk bi yëpp ñi ngi nii génn nañ muy mag di ndaw di jigéen ñëpp dëkk bi nga xam ne mooy Léona Thiaw ñi ngi génn di xool xew-xew bi nga xam ne am na fii ci Léona Thiaw. rasulullah la ilaha illallah muhammadu rasulullah akaftu ala babi nabi muhammadin
ومن رام دري فهو أجدى وأنفع بمكة بالمصاع بخيف ومشعر ضياء رسول الله للطرف يلمع بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع عليك أمين الله ناصر حامدا بشير نذير ماحي الكفر أربع مكي ويا مأمون حبي ومركزي فما في سوى هذه البرية أطمع أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل لا يرى يتقطع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. ayca mi ngi noonu ba léegi ngeen ñuy suivre ndeysaan ci xew-xew bi nga xam ne am na fii ci Léona Thiaw gis ngeen ginnaaw bi ñu ko génnee moom la ñu lëmës nale ayca ci seen toile yi moom la sapeur lëmës ne ayca ñi ngi koy génn mi ngi noonu ayca mi ngi noonu sapeur yi gis ngeen teg nañ ko ci blancal bi moo ngi nii ayca ginnaaw bi ñu ko muuree ci seen toile yi ba pare mi ngi noonu gis ngeen ayca sap billaay kenn du ñoom ci mim réew ay jàmbaar lañ di leen jaajëfal bu baax a baax jël nuyoo bi jaarale ko ci seen capitaine bi nag di capitaine Khoudia Ibra Mar muy élément capitaine Khoudia Ibra Mar yi ngeen di gis nii muy sapeur pompier bu Thiès ñoom ngeen di gis noonu ginnaaw bi ñu jëlee corps bi ba pare mi ngi noonu moom la ñuy jël nii gis ngeen leen noonu ñi ngi pompe tamit ambulance bi gis nga mi ngi noonu ginnaaw bi ñu ko fa génnee ba pare dugal nañ ko mi ngi noonu ayca xamuñu nag fan lañ ko jëmee waaye liñ leen ci doon toppal mooy ki fi daanu jël nañ ko mi ngi noonu gis nga sapeur pompier yi léegi nag fële ca kaw ki nga xam ne moom mooy commissaire Sow ma nga fa des ba léegi ne le commissaire Sow mi ngi noonu ci kaw léegi nag weñ gi ma leen doon wax mooy triangle bii femme bi yore nii di xëcc nii triangle bii moom moo génne waa ji ginnaaw biñ ko demee si lañ ko teg lonk ko maanaam ku ci nekk ak sa matériel rek ni ngay génnee mi ngi noonu moom la femme bi di xëcc noonu pour delloowaat ko ci oto bi ndax ambulance bu ndaw bi mu dikkee bi ñu xoolee situation bi si la ñu woote waat fële ci kaw sapeur renfort boobu nag ñoom ñoo indaale buum gii ngeen gis renfort bi ñoo indaale weñ gii nga gis soxna si nii yore ko ndeysaan mi ngi noonu gis ngeen weñ gaa ngi noonu ndax jigéen ñi jàmbaar lañ de waaw ay jigéen ñu jàmbaar a ngi noonu léegi fële ci kaw boo xoolee benn waa dëkk bi ñoom ñoo fa des waaye maa ngi fay séen ba tey ki nga xam ne tamit moom mooy commissaire Sow a ngi nële léegi nag gis nga tasaaroo nañ léegi est-ce que du ma jege tuuti commissaire Sow xool ba xam dina ci mën a yëkkati ay kaddu léegi nag xaaral ma dem jege commissaire Sow xool ba xam dina ci mën a yëkkati kaddu. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع بمكة بالمصاع بخيف ومشعر ضياء رسول الله للطرف يلمع بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع عليك أمين الله ناصر حامدا
بشير نذير ماحي الكفر يرفع مكي ويا مأمون حبي ومركزي فما في سوى هذه البرية أطمع أيا ayca mi ngi noonu comme ni leen ko waxee woon rek doon leen toppal xew-xew bi fii ci Léona Thiaw ginnaaw ñi ngi leen ko doon wax ñu jéemoon a jege ji ki nga xam ne moom mooy commissaire Sow laaj ko pour mu yëkkati ci kàddu waaye commissaire Sow kàddu yi ñu ci wax moom mooy comme que mbir mi dafa nekk ci enquête te bëggugu cee wax di orienté léegi nag ñu taxaw ak ki nga xam ne moom mooy chef de village ñu bàyyi ko mu nuyoo laaj ko xew-xew bi moom nan lañ ko gisee ak nan lañ ko yëgee. ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di kontaan seen taxawaay. ak itte ji ngeen ci am wax di yàlla affaire bi mu xewee yàggul mais nag taxawaay rafet na ñun nag mbir mi daanaka mel noo ci yem amuñu ci loolu daal dégg na rek xale ndaw doon ñëw fii di yeew fas affaire bi xeeñ leen rek ñu daw yurndu ñëw ci kër ga ni am na ko daanu fee ci foos ba maa yéen baa gaañul ngeen dee na xale yi tuuti léegi ñëw léegi ma daal di ko yëgal suñu imam yëgal ko sama mag ñu àndandoo ñoo fi ñëwandoo di gisandoo ko ci la ñu woowee Pa Alla bu police centrale moo taxaw ci jéego yi yëpp taxawaay bi yëpp ba mel ni mel macha allah. boobaak léegi biñ ko génnee xamuñu ba xam ci tund bi la dëkk wala dëkku fi. man de xaw ma ko waaw fii xamee ma ko fi man de waaw. kon yu mel nii moom dafay daan am. musu fee am kay mi ngi fi doog am. musu fee am fii ay birig sax daawuñu ko fi sàcc sànc yi sàcc birig sax xew fi woon lii mi ngi fi doog am c'est la première fois tey moo tax man affaire bi jaaxal na sax complètement. comme lu ñuy jëm ci wàllu insécurité dañ ko fiy faral di nemmeeku wala. maanaam ñàkk sécurité. ñàkk. sécurité ba dañ ko fiy nemmeeku wala. ay samba booy wala ay yooyu dañ ko fiy faral di nemmeeku fii. ah man de mosuma ko gis waaye nag xëy na dina fi am waaye mosuma ko gis man waaw man naam nag dina fi waaye man mosuma ko gis wax dëgg yàlla waaw. léegi moom fii nga xam ne moom daanu na fi chantier bi dafay yàgg wala chantier bu bees la. chantier bees la borom day liggéey pareegul ci chantier la nekk fi mu nekk nii waaw. waaye ñun dañoo gis après bi sapeur ñëwee di ko génne dafa mel ni ay birig dafa daanu waatoon ci kawam. mi ngi nii miir bee dañ koo tabax te seene wuñ ko bi mu ngelawee mu daanu ci kaw foos bi. boo fekk moom mi ngi ci biir foos bi. non non est-ce que yi am fi tawte fi ñaari yoon miir bi daanu bi tawte na fi ñaari yoon waaw am na fi ñaari nawet daal bii mooy ñaari nawet mu nekk fii xam naa borom nag xëy na daanu bee taxoon moo ko taxoon a tayal ba laalatu ko bàyyi ko nii xam naa di préparé waat. waaye kii nga xam ne daal gis nañu ne fii la daanu sapeur génn ko mën nañu jàpp ni daal dëkkul fi nga xam ne mooy Léona Thiaw. Léona Thiaw dëkku fi moom loolu leer na. dëkk bi moom dëkku fi. ah dëkku Léona Thiaw de loolu leer na mën naa ñëw waaw. ndax tamit loolu ñi ngi lam-laamee xamaguñu ndax loolu ci loxo yoon la nekk. ba xam dafay pëtax wala dafay daanu waaye yooyu yëpp tamit ci loxo yoon la nekk yoon moom mooy lijjanti loolu tey xale yi nga xam ne gis nañ ko ñoom bi ñu ñëwee wax la ko ban yëg-yëg nga ci am. ah yow nit daanu na fee dee na man li tax ma woote kay bala maa ñëw xam naa lu metti la moo tax ma woote am ñu ma dal door a ñëw waaw loolu moo tax ma woo imam bi woo suñu mag yi ni ko kañ dem xale daa am lu ñu ma wax nañ àndoon dem seeti ko ñu ànd ñëw xool ko ñëpp jaaxle ci la ñu woowee Pa Alla mi comme policier la mi ngi fii suñu wet moo ñëw daal di ci taxaw bi ba ku war a ñëw. ku war a ñëw na waaye ginnaaw kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi woon muy kilifa yi commissaire ak sapeur ak ñooñu biñ ko génnee joxuñu la benn xibaar ne la fan lañ ko war a denc. déedéet waaw joxuñu laajuma di génn nañ ko daal jël nañ ko yóbbu jël nañ sama tur nag nee dina ma woo waaw moo taxoon nag sax ma ne woon comme léegi ci loxo yoon la jëm ñu bañ a xuus ci affaire bi lool. waaw buñ ko mën a yemale daal ñu yemale ko ba dem ci yoon ba ñëw. mi ngi noonu comme que mbir mi ci loxo yoon la jëm comme ni ko commissaire Sow waxee ndax commissaire Sow it biñ ko laajee tamit léegi nii kàddu yooyu la ci yëkkati mënaguma cee yëy yàbbi ndax comme mbir mi dafa nekk ci enquête comme noonu tamit la kàddu yooyu la ki nga xam ne moom mooy chef de village yëkkati ndax mënugu cee sori comme que dafa nekk ci enquête comme niñ leen ko waxee xamuñu ba xam dafay surux xamuñu ba xam dañ ko fay dugal loolu lépp enquête moom moo koy leeral moom moo taxoon nag ñu leen ko doon toppal ànd ceeg les jumeaux TS TV Teranga Sénégal ngeen di am jàmm ñuy am jàmm ba baneen ak jàmm